ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. mais Maty combat Demba bi ak mbaxal bi jàll na comprendre nga Maty bëri na coow yow nag boobu ba léegi bu nee woon nga di nga wax si combat bi waxu ko si woon nag. combat bi. bu ma wax. sa mbër bi foog nga wax ak moom. nee na bu ma wax waaye foo ma wax. foog nga wax nag ndax da ngaa sonn. léegi yow Demba. nee nga ma bu wax waaye foo ma wax dama lay yedd rek en tant que. yéegal sa bopp ak Pikine Dakar bi. ñeetu ko fay waxal Maty fu mu la tere wax. yow mii la ñuy yedd parce que Pikine Dakar jamul bëriwul ñu daan ko. waaw Pikine Dakar jàppul boolu ceeb yeeg boolu sama yi di ko lekk dem ñu daan ko. Demba amal jom nit ku baax day am jom Demba amal jom nit ku baax day am jom Demba mosoo indil waa Pikine victoire. musul am ndam. mosoo indil waa Pikine victoire. defar rek defar rek. ah lii de ko kañ. kon Demba musul am ndam. amal jom waay. li ñu toog nga lekk. Maty wax na lu garaaw de musul fi indi ndam ndax Maty wax. nit defar rek. Demba loolu dëgg la. yow daal toog di jëw ab di Diouf rek nga fi nekkee. ah. musul indi ndam. musul indi ndam. léegi yow di keroog ba ngay seetaanee combat bi Demba ak mbaxal arbitre bi sifflé Demba ñëw taxaw nangul bëree yow sax yow lan nga am lan nga yëg. gannaaw man de boobaa jour boobu moom Abdou Diouf. jour boobu la ma xale bi bett. lan la bekkee lan moo tax nga ne la bett. dama xam ne kii di lekk boolu ceeb. waaw. mbaxal mii nga xam ne du dërëm. mbaxal tàngal lekk. Demba ñëw. mbaxal jàpp loos bi rek Demba góor mosuma gis lu mel nii. avant moo jàpp loos bi arbitre bi dafa sifflé Demba nangul taxaw si digg géew bi dem di bëree si saako yi si biir nit ñi. saa ñu ko songee mu dugg si biir. xam ne déplacé wu. dégg nga luur booy bëre moom da ngay déplacé wu doo taxaw. mais déplacement mën na déplacé. mais Demba noonu la mënoon def Demba ñoo yàq sa lamam ñoo ko ne heure taxawal. non Pikine non waaw Maty non entraînement tamit ci la bokk. xale bi boo xoolee xam ne jël ko. xale bi boo xoolee xam ne entraîné wul. waaw liggéeyul. yaa ngi dégg. waaw te mbaxal mais foo nga daan ko da ngay liggéey. boo ma xaatee da ngay dugg combat bi day taxaw waaw taxaw dugal da ngay dugg kay waaye yow dugal kii du mbaxal mi de kii du mbaxal mi de taxati ko rek Maty jàppal ñaw jàmm na de
Didil mu ñëw Didil bàyyi ko na ñëw Didil jooy fi def ko muy dara de yaa yo Maty combat bi yaa ngi Demba dañ ko sifflé léegi. voilà sifflé léegi. yóbbu ko nii kay combat bi taxaw jugal didi ko Maty nga ne Demba amul jom xale bu am jom su mel ni Demba Demba de amul jom ak bi sifflé mu war a taxaw dem sa digg saaku yi di daw musuma gis lu mel noonu ak li nga koy yafal lépp ak li ma koy yafal man li ma naqari sama boolu ceeb yeeg sama boolu ñànk tang yi Demba jàpp keneen bàyyiwul dara madd mango dégg naa lépp na seeti beneen liggéey bàyyi ko mën a yóbbu kaaw ga sax muy jaar def baax kon yow Demba mënul nekk champion voilà kon anam xoolal li muy def am jëf si ne ji xool ko muy tàllal loxo kon kii yow daal da nga gis mu jàpp si menuisier bi bu baax menuisier bi de mu nekk di jaay ay raw dina ko continuer nga xam ne foofu moom bu soobee yàlla dina teral yaayam formation la formation temps yi liggéeyatul formation bi ngay inscrire dañ koy inscrire yow loo wax si Demba yow moo kii de foo leen ko dugal tamit mu teg leen gàcce Demba daal a ngi noonu rek Demba daal Abdou Diouf champion bool la champion bool la noonu la demee nag champion bool la mais keroog toll nii ci kanam tuuti nga xam ne champion bool la keroog Zigri def lu rëy Zigri ñu jekku Demba mu daw dugg si sax loolu dem dafa daw Zigri deree ta ko yëngal rek ndeysaan ndax bu bàyyi woon Demba mbaxal mi dina nokk Demba dox yoo xamante ni ba woo juddoo sama deg sama baay ba léegi du ma mos a gis lu mel noonu barki sëñ Bamba Zigri deree ta ko yëngal moom tamit di ko nuyu au passage nga fekk noonu Demba di ko tàllal di ko ne waxal non Maty du doonu Demba an kay ñoom daal jubóowuñu nga koy ne waxal nag Abdou Diouf déglu ma ku lay jox ngay lekk di la jox ngay naan ci lu may wax si Demba man bëgguma ko quoi dama seet ñeneen nga jox leen mais non soo bëggee yow xam nga nga war a bëgg instant yi Demba jéem am ndam Demba mooy suñu ndam mais moo daanu ku daanu foog ñu vérité ko mais daanu boo xam ni yeggoo suuf si giree yàgg combat bi Pathé Baldé nee na Demba def na 5 appui ah Pathé Baldé tamit moom xam nga moo Demba tamit mooy loolu non ñoo ñëpp dëgg lañ wax dëgg lañ wax de Demba li nga war a jaayante mooy Demba war a am ndam entraîné toj biiram bii bàyyi mango yeeg madd yeeg yu sedd yi xaa mu ñëw ma yedd ko xool waaw su ñëwee yedd ko Maty continuer fi nga nekkoon si Zigri am na solo di ko nuyu au passage tamit moom tamit ni ko gis naa ko ba ci démb rek sa manifeste bi gis naa vidéo bi macha allah di woote ci waa Pikine ñëpp képp kuy autorité rek génn jàppale jigéen ñi parce que moom tamit xale bu baax la macha allah am na ambition waaw am na yaa mi ngi def ay bu waxee rek danaan sama yaay rek laa bëgg a jàppale ndeysaan amul doole boo xoolee xam ne amul doole macha allah te genn wàllu nit la tamit ñaan ñëpp ñu dem jàppale ko macha allah ndeysaan ñu ngi koy gis muy góorgóorlu di yar ay pigeon ay affaire xale bu baax la muy xale boo xam ne ay image am day viral si vidéo yi gars yi war nañ ñëw jàppale ko muy def ay publicité man lu may bëgg mooy lan waaw mooy ñu defal Zigri loo xam ni dina si mën a ñu defal ko ay jëndal ko ay yére yu bari na tamit doom si dañ ne lu bokk ci gétt gi naan si meew mi dëgg la mais war nañ ko jàppale daal moom ay moroom xam nga ñu soutenir leen Zigri bëgg na nga defar loo xam ni même su ma amul lu ma ko jënd dugal ko si magasin jënd ko ay yére sax naa dem fëgg jaay tànnal ko ay yére yu baax ci jox ko dëgg la non loolu tamit xam nga te doole bu mu toll rek nga koy def dëgg la mais gars yi nañ jóg jàppale Zigri surtout loolu doomu Pikine nañ leen jàppale fonk leen parce que am na ay doomu Pikine yoo xam ne ay der la dëgg la waaw ñooñu dañoo mat a jàppale dëgg la Zigri bu jar a jàppale waaw bu jar a jàppale temps yi maa ngi gis ñu koy defar ak kaaf mais fi ngeen téye foofu la waaw ëllëg xale mooy doon lu ne dama gis ngeen jox ko pigeon yaag jinne vidéo bi daw ñu bëri tamit ñëw di ko jox ay pigeon ay kaaf ma gis ñii di ko indil ay lekk pigeon lépp waaw ñooñu ñëpp tamit ñu ngi leen gërëm ndax ba ngeen defaree lii Zigri mi mel waa Pikine ngeen ko defaral te lii waroon nañ si njëkk waa Pikine moo tax tamit ñun tamit amuñu lu ñuy def ñu may ko ñaari pitax kon jàppale bi nag jiitu suñu dëkk na sa doomu dëkk bu lay présenté fu ne war ngeen jóg jàppale ko autorité yi biir Pikine yi laay wax dëgg la Zigri day bëggal bu leen bàyyi ba nit ngeen nga wëy ngeen di am loo leen di def si moom man de su ma dee bu ma kenn defal monument
bu ma kenn rendre hommage. nit ki boo koy rendre hommage wala nga koy defal monument def ko sa ba muy dund. man Pikine Dakar bu ma dee bu ma kenn defal monument bu ma kenn rendre hommage. maa ko wax sama wax la. am na solo waaw naata doomu Pikine dañ ko war a jàppale war ñu koy seetaan. yeneen ay doomu gox dañuy dugg di ñëw di seereet si loolu lu baax Pikine Dakar. pourquoi ay doomu Pikine. dëgg la wax nga dëgg. nañ waxante dëgg quoi nañ bàyyi yàqante bi. ñun luñ ñor rek ngay wax. dëgg la day wax dëgg de. tudd loolu. waaw Moussa Ndoye nag maa ngi koy gërëm. Moussa Ndoye. lu ma seede yëpp si moom la nekk. dëgg la mu doon champion xam nga bu ko neexoon ne du ma dugg live bi Pikine. dëgg la. mais xëy na lu may wax ak lu may def. moo ko boppam. waaw moo si yëg boppam. ba mu dugg si live bi loolu la wax ma tey nii du ma bàyyi ma fet. kon kooku champion la jàmbaar la. mais wax Pikine na yaraax yëpp benn la. dañuy dox dem yaraax ñoom dañuy dox ñëw Pikine. benn la kon nañ ko defal raxatal ko. kon li nga wax fan yii yëpp sànq ñu ngi lay gis fan yii ñu ngi lay gis ngay def ay sorties ne lamb keroog ñu gis la nga dem ci Abakara te sa Ada Fass ñu gis sa vidéo yaag Petit Lo ñoom fils de Balla ku ne maanaam lamb famille la loolu li nga def noonu dafa rafet. waaw léegi su ma waxoon lu ñaaw ñoom man naa am sañ-sañ yi dem ba ngénte Abakara. déedéet su ma waxoon Ada Fass lu ñaaw naa am fit dem ba si Abakara. Ada Fass moo la gis sax ñëw si yow. Ada Fass gis ma dox ma wàcc waaye ba gis ma fu ma toog mu dox boo si man. luy ma yuuxu kon kooku mention spéciale dina ne làmb mi ngi seen kanam ay ndaw ngeen. boo leen gisee ñuy wax. bëgg ngeen xool seen avenir fi ngeen ngay teg. mais du question bañ leen wala kii lañ àndal wala kii. ñu dëgg fu mu ñu fekk dañ koy wax. Ada Fass champion la. jàmbaar la. mais mi ngi jël combat boo xam ne dafa dangereux. Ada Fass jël na combat boo xam ne dafa dangereux. maa ngi dégg nag ñu ne Lac de Guiers kenn mosu ko daan mais Eumeu Sène daan na Lac de Guiers waaw wala déet. waaw Eumeu Sène daan na ko. Eumeu Sène daan na ko. léegi Ada Fass nee na da ngay ñëw daanal bugul ndiil may wax Ada Fass mu respecté Lac de Guiers bu xamul Lac de Guiers mu laaj ko ay magam yu fi jot a jaar. ñu ngi bëre mbër bu naqaree bëre. Lac de Guiers mbër bu ko juutu si làmb. ku la ne yaa mën Lac de Guiers Ada Fass da lay nax. ku la ne yaa ko ëpp doole Ada Fass da lay nax. ñu li lay wax mooy nga dem suuf say tànk ne ngeen sa yaram liggéey boo bëggee lu daan Lac de Guiers ay wax ay média inuwu ko man nag dama war a wax di wax beneen bi Lac de Guiers laa ñëw yaa ngi jël xale bu am coow xale boo xam ne bu la daanee tey jii carrière mën na sori ndaxte maa ngi ko dégg si biir ay waxam mu ne ay ñetti combat ak dese mais Ada Fass dama bëgg xam ne moomatoo sa bopp Ada Fass moomoo sa bopp daa am ñu yaakaar am ñu nekk sa ginnaaw di leen jàppale kon boo waxee ay ñetti combat moo la fi dese rek kon du leen tuuse sampal tànk yi ne ngeen yaram bi liggéey di wax Lac de Guiers booy bi nga jël booy bu mën bëri la dafa dugg géej waaye daan guy gi nga ne loolu day dañ yaay jël Ada Fass ñu xam ne sport la rek nañ ko bëri si fair play signature ko si fair play alors